asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu dikk ak yéen ci ndenkaanay sëriñ bi ci téereb silkul jawaahir. sëriñ Tuubaa dafa wax ne ki nga xam ne mi ngi tàbbi ci kër buur am na xeetu mooy yàlla gu ko fay xaar, moo xam muy jëf, moo xam muy noppi ci lum wërta noppi, moo xam muy wax, waaye ñett yooyu moom ma ngi ko fay xaar ci ak mooy. bu dee mooy ci wàllu jëf nag mooy mu fekk buur ci kër goo xam ne da ko nangu ci nit rek jaay ko doole, nangu ko ci borom jaay ko doole, ak toroxlu gi muy toroxlu ci kanamu buur boobu nga xam ne rëgalul yàlla, muy toroxlu ci kanamam di foon loxoom ak di toog ci ab tàppeem. boo dee mooy yàlla nag ci wàllu noppi gi mooy dafa gisu ñaawteef waroon caa waxtu noppi ca, dégg faw ñaawteef noppi ca, dégg faw fen noppi ca, dégg fa ko ni ŋaañ ak ko ni lor mu noppi ca, ndax moom mënut a soppi loolu, mënu ko faa jële. mu tekki ne képp koo xam ak yàqute ca barab te xam ne mënoo ko faa jële, teew ca barab boobu dëgganul ci moom. bu ñetteel bi nag mooy yàlla ci wax ne mi ngi mel ne muy ñaanal buur boobu, tooñkat boobu mu di ko ñaanal ak di ko tagg ak di dëggal aw fenam ak di feeñal ak cofeel ci buur boobu ak di yànjal kanamam ci kanamu buur boobu. loolu lépp xeetu mooy yàlla la ci wàllu wax. mu tekki ne Sufyaan as-Suuri yi dañ ko laajoon ne ko nit ki nga xam ne ab tooñkat la di borom doole, ëpp doole nit ñi di leen ko jaay, ndax ku ko fekkoon mu mar ba bu naanul faatu sañ nga ko nandal jox ko mu naan? Sufyaan as-Suuri daane déedéet, bàyyi leen ko ba mu faatu, ndax bu ngeen ko màndalee da ngeen ko dimbali ci tooñam googu. bu ngeen ko màndalee ba mu dundi day wéy di tooñ rek, te kon yéen a ko dimbali ci tooñ googu. kon loolu mat a bàyyi xel la. Muhammadul Yadaali dafa wax ne li tax boroom xam-xam war a moytu kër buur yàqute ga ca mën a juddoo daa bari. mooy nit ñi mën nañ ko jaaro yi jàpp ne dem kër buur moom lu yell la. dana taxit tooñkat yi gën a bari, ndax day mel ne day dooleel tooñkat yi, ndax teew ga muy teew ci ñoom dana tax ñuy gën a am pas-pasu def loolu ñuy def ngir borom xam-xam bi teew ci ñoom. loolu mooy sunu dénkaanal tey. wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.